asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen tey ci beneen nettali. benn bés xuloo bu metti doxoon na ci diggante borom kër ak soxnaam. borom kër gi mer lool daldi wax soxna si ne ko waat naa ko ci yàlla dootuma ànd ak teg yow ci kër gi mukk lu dul bés boo xamante ni day lëndëm ñuul kukk ba kenn ci ñu ñaar du gis moroomam du am benn leer. soxna sa génn jëm sa këru baayam waaye ma ngay jooy. ba mu demee rek waa ji tàmbalee di réccu naan li ma def nii bu ma koy waxee lu ma def nii tey loolu de ab jafe-jafe la. mu xëy dem sa benn ustaas sa koñ ba nettali ko li nga xamante ni moo jot a xew lépp waaye ustaas bi lu mu ko tontu nee na ko lu nga wax de garaaw na lool, man de awma ci benn xam-xam te it bés bi nga wax xawma fu muy amee ci àdduna. bés bu lëndëm ñuul kukku ñu ñaar kenn du gis sa moroom te amut leer, bés boobu de xawma ban bés la, waaye nag naa la tegtal beneen ustaas boo xamante ni man sax moo ma ëpp xam-xam nga dem wax ko say mbir ba xam. waa ji delluwaat këram tàmbali di réccuwaat ca lu mu defoon, waaye nag xalaat yu bari tax na koo biddanti ba sax bu mu xëyee dafa gaawantu rek dem ci ustaas boobee nga xamante ne moom lañ ko tegtaloon. ba mu àggee sa ustaas boobu nettali ko ay mbiram yépp, waaye nag sëriñ ba tontu ko la ko ku njëkk a tontu woon ne ko yow li nga wax ni moom awma ci benn xam-xam, ndax bés bu ñuul kukku kenn du gis sa moroom, bés boobu de xawma ban bés la. waaja dem ca mbedd ba toog ca benn bërëb di xalaat, waaye ca kanamam am na benn kees sa bu fa nekk. waaja di jaay ay bonbon ay tàngal ak yooyu. borom bonbon yi nag borom tàngal yi bu mu ko gisee mu yàgg fa lool, mu ni naa dem waxtaan ak waa ji ndax waa ji yàgg na fi lool sax. moom mu ñëw laaj waa ji ne ko lu xew ak lan moo tax nga yàgg fi noonu. waaja nettali ko ay jafe-jafam ak ci mbiram ba nu muy agsee fii. borom kees bi nag nekk na ku am xel lool, daal di koy laaj ne ko yow tey bu nga xëyee julli nga suba ci jàkka ja wala sa kër. waa ji ne ko man de biddanti moo tax julliwuma sax fajar muy ci kër ga même sax ci jàkka ja, dama xëy rek waaxu dem. waa ji ne ko ndax sa yaay mu ngi dund? su fekkee sa yaay mu ngi dund ndax gisante ngeen tey? waa ji ne ko déet, man bu ma xëyee dama yàqamtu woon lool ba tax sax loolu bàyyuma ci xel, ba noonu sax laa gaawantoo jël sama saak dem. waa ji ne ko beneen laaj bi mooy tey ñaata fooy alxuraan nga jàng? waa ji nag mujj na daldi mer, daldi jug daldi wax ak borom kees bi ne ko yow say laaj bari na lool, lu nga may laaj lépp tontu naa la ko, man dama biddanti kay, julliwuma gisuma sax sama yaay, kon nan laay talee jàng? waa ji tàmbali reetaan, yow de mun ngaa dem jëli sa soxna, ndax bés bi ci yow tey musuma gis bés bu ko lëndamee, ndax bés boo xamante ni julliwoo fajar, nemmili ko woo say waajur, jànguloo alxuraan, bés bu gën a lëndamee bés bi ci yow tey musuma koo gis, kon waaxul dem jëli sa soxna. bés bi lëndam na ci yow lool te amul benn leer. ginnaaw gi ci la waa ji xam gravité bu mu def ak li ko waa ji bëgg a jàngal. kon nañ ci jàngat ñu ñëpp bokkum jullit. bés boo xamante ni ci julliwoo fajar, jànguloo alxuraan, nemmeeku woo say waaju ba xam ñu ngi ci jàmm, bés boobu dafay lëndam ci yow lool. bépp yitte boo am day lëndam lool, te it bunt boo fëgg mun naa tëju. kon ab jullit saa boo xëyee war ngaa julli, jaamu yàlla te jàng alxuraan, ndax loolu moom la jullit am. te itam war nga nemmiku say waajur ba xam ñu ngi ci jàmm. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bu bees bii di SN TV Production. di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.